Alaaji Ngunta Joob waaw Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy ba mu demee sa Ndar géej fa la gisek Maam Maodo Maalik mu topp Maodo ba am ca ndam kon soxlaam ya dootul booy na dem ziyaare je waaw Alaaji Ngunta Joob Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy am na xam-xam te am ñaan am na fulla te jàmbaar toolu Maodo Ngunta ca man kon soxlaam ya dootul booy na dem ziyaare je waaw Alaaji Ngunta Maam Ngunta Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy mbokam ya naan Maam Ngunta toolam ya kay dina booy mbokam ya naan Maam Ngunta toolam ya kay dina booy ba Maodo naan Maam Ngunta demal say soxla dootul booy na dem ziyaare je waaw Alaaji Ngunta Joob Maam Ngunta Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy demal ba Njàmbur Njaay xam nañu Ngunta Joob bay no toolam jox ko Maodo soxlaam ya dootul booy waaw gars yi comme ni leen koy waxoon rek ñu ngi nii yéen mbokk Universel Vision yëpp ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax la koy waxee boobu léegi nee naa leen lépp loo am ziar bi Kër Ngunta incha allah 2024 lépp lu fi aajowoo rek incha allah dinañ leen ko jox ñun waa Universel Vision ngeen topp ñu tey nag ñu ngi fii ci kër Baye Cheikh Diop Baye Cheikh Tidiane Diop fii ci Kër Ngunta tey ñu ñëw ci biir famille bi gis ngeen dajeeg tombeeg ñuy ndekki ñu ñëw fii kon xam naa bu ko defee rek dañuy dugg ci biir jeeg ji rek waxtaan na ñoom ci ay kàddu après ñu continuer bu ko defee rek xam naa ni dañuy njëkkee suñu yaay booy bi yaay booy maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. waxal baax tur bi nan la. Fodé Mbaye. ñu ñëw ci biir famille bi tey kër Baye Cheikh fekk la fi ngay magu xale yi. waaw ñu ñëw gis jotaay bi rafet lool ngeen ñëw fekk ngeen di ndekki nii na ngeen gisee jotaay bi ak ziar bi. wax dëgg yàlla maa ngi nuyu ñëpp maa ngi Fodé Mbaye madame Diop di séeri taaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. di ñaan yàlla jàmm defal ñu jàmm ñu fekk déwén yi bëree bëri di ñaanal Baye Cheikh Tidiane Diop yàlla may ko gudd fan yokk wéram ndax lépp moom la nag moo uf njaboot ba ñëpp mën lii ñu mën ñu fi bàyyeen muy Tafa Diop ak ay rakkam ñu leen di sant di leen gërëm ndax wax dëgg yàlla macha allah dara jeex fi wax dëgg yàlla lekk nañ naan nañ surtout ma jàmm beeg salaam bi wax dëgg yàlla man moom maa ngi dëkk ba Waalo sëyama indi njaambur waaye moom gëm naa ne moom fi laay deewee réccu ma benn yoon lu ma doon dugg ci njóobeen ñu ñëw ci biir kër gi gis ambiance bi jigéen ñi waaw te ay wujj moom fu ñu war a wujj pecco fu ñu faral di nekk rek xiiroo ngaay dafay am ñu ñëw gis ambiance bi lan moo waral loolu jàmm ak salaam rek macha allah fii moom xiiroo ngaayoo amu fi ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ñoo ànd bokk ndey ak baay ñii jiitu rek mag yi jiitu rek kiy topp ku nekk nag jox sa morom cër ak respect loolu moom wax dëgg yàlla ma leen di sant ñoom ñi ma fekk si ndax buñu ma xataloon rek mu xat waaye xataluñu ma benn yoon billaahi ñoom ñëpp laay sant gërëm buñu ma gisee dañ may def comme ku ñu bokk ak ndey ak baay may ma jàmm ak salaam kafa ñëpp laa yabanteer awma ci kenn nekk ci sama noonu da awma ci ennemi wax dëgg yàlla maa leen di sant di leen gërëm dañoo ma jiitu ci kër gi nag maa leen mag waaye ñoom ñoo ma fi jiitu waaye dañ ma def seen mag nag def ma kafukaay ak reeta dañuy kaf diree bokk ndey ak baay te jàmm laa ñaan jàmm yi séq yàlla na yàgg ñu kontaan naa bu baax a baax si ñoom wax dëgg. waaw maa ngi lay fay. ñu ñëw gis comme ni ma ko waxee woon ci ziar bi Kër Ngunta fii gis ambiance bi ndekki li jotaay bi rafet ak hôtesse yi yëpp rek la ma waral indi. waaw dañoo ñëw suñu dëkku maam mën naa ne suñu dëkku maam suñu dëkku jëkkër ndax macha allah buñu nee Kër Ngunta Diop yaakaar naa ñun dañ cee wàllu côté bu ne mais nag sant yàlla di wax alhamdulilah rek di am kontaante bu baax nag vraiment mais lépp nag Baye Cheikh la dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér guddal fanam ba mu yàgg ñëw jiite comme ni mu daan jiite tey neex na trop macha allah mais xaw nañu wér kon dañ koy ñaanal yàlla rek gudd fan avant tout. ñu ñëw gis ambiance bi jéeg ji ngeen ànd ko hôtesse yi rafet lool ban collaboration moo am seen diggante. waaw macha allah jéegu kër Ndiobène moom dama naan sa rëfët chaque jour dama koy wax parce que yàlla dafa dogal ñun dañoo mel ne comme ku bokk ndey ak baay lu jafe nag ci kër yu mag
kër yu mag yi xeex lañ xam xuloo te ñun foo ñu fekk bu ñu fekkee jotaay da nga xam ne ñu bokk ndey ak baay ñun noonu lañ dundee noonu la ñuy dundee suñu kër dañuy añ ba pare sax di këpp suñuy bool di fecc di ree te loolu yëpp nag dama naan ci fondement bi la parce que bu ñu demoon fekk sama yaa xari jeeg taan may mun a bàjjan ña nga ñu ku ne toog sa côté ñun bu ñu ñëwee goro yi ku ne dañuy toog sa côté mais dañoo ñëw fekk ñoom ñu booloo nekk benn moo tax tegale bu jiitoo te jub ba jiitoo jub suñu aawa kër nag moo jub muy jaalsee moo jiitu ca kër ga njëkk a judd njëkk a baax ñu ñëw topp ci moom kon yaakaar naa fi jéeg bu bon wàcc macha allah waaw ñu comme li nga ko waxee ngeen ànd bokk ndey ak baay ñu ñëw comme ni ma wax léegi rek ci biir kër gi fekk na ngeen toog di ndékki lii luñ préparé la wala lu ngeen xalaat la rek def ko. non mën naa ne préparé wuñ ko tey bi ñu xëyee rek lañ xëy na pourquoi pas comme dugub yi bari na dara manqué fi macha allah pourquoi pas ñu def dressage toog ndekki en famille voilà tey daal lañ xëy rek préparé ko nii ñu ne xaaral. ah waajoo lañ ko daal. non waaj ñu buñ ko waajoon day passé lii. ah bon ñun rek waa Kër Ndiobène macha allah. kon daal déwén xam naa da ngeen koy waaj. yii déwén dañ ko def mus. déwén dañuy def ay méchoui ay xar macha allah lal ko ci digg ëtt bi lal mbalaanu wasifa yi rek comme mbalaanu wasifa ni ñu koy lale mu gudd lool lool lool. ñu war ko waaw noonu lañ koy def macha allah. ñu la jaajëfal. merci beaucoup merci. kàddu yi. Ndeye maa leen di nuyu. waaw maa ngi lay fay. comme ni ma waxee léegi rek soxna Bintu ñëw comme li ma waxoon fekk leen ambiance bi ngeen di ndékki dégg naa ginaar yaa ngi saaf. waaw maa ko saaf maak sama rakk yi rek du man dong bu doon man dong du baax. ah loolu la ñu wax de ma ginaar yi Ndeye Dieng moo fi jaar. ah waaw mën naa ne laal naa ci daal tuuti rek. ñu gis ambiance comme ni ma ko waxee rek ak kafre beeg yooyu noonu loolu maanaam lu muy dundal ci biir kër gi. waaw lii du kër Ngunta fi ñu dëkk la ñun nii la ñuy dundee suñ kër kon su ñëwee kër Ngunta yaakaar naa buñ ci yokkul dara waruñu cee wàññi noonu rek la di ñaanal bu baax kilifa gi nag muy suñu nijaay Cheikh Tidiane Diop lii yëpp moom la mën naa ne wàccee bi neex na dara jeexu fi problème rek lañ am mooy li ñu wéet gisuñu ko ñu ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ba bu déwénee mu ànd ak ñun defe ko comme ni mu ko doon defee rek incha allah. ñàkk a teewaayam ci kër gi lan la ñuy def Baye Cheikh Diop. non wéet rek wóor na yàlla wéet rek parce que fii la daan lal kii bi toog ak ñun mais wéet nañ torop mais dañuy ñaan rek yàlla mi nga xamante ne moo ko may mu tële yal na yàlla may ko mu wér ba bu déwénee mu teewee ko comme ni mu ko doon teewee. incha allah ñu ngi lay jaajëfal. waaw merci beaucoup. jërëjëf. maa ngi lay nuyu. maa lay fay. maa ngi am jàmm baax. sant yàlla bu wér. ñu ñëw gis fii Kër Ngunta si ziar bi ñëw toog ak famille bi da ngeen gisee jotaay bi ak kaf ak ree bi am biir kër gi. waaw macha allah lépp suñu waajur moo ñu ko jubbanti si loolu. yéeg kàddu gi loolu baax. ma ne lépp suñu waajur moo ñu ko jubbanti si loolu. waaw. magay jiitu rakk topp si moo tax bu lii amee mu demee nii rek dañuy xam ne waajur wi la. waaw di koy ñaanal yàlla guddal fanam ak wér gu yaram ak sunu kilifa yi jigéen ñi nekk si kër ga ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ñu ñëw gis ba Cheikh daraan ñëw ànd ak famille bi ñëw toog seen biir di kaf ak ñoom tey mu ñëw manqué fi tool loolu ndax wéré di lan la maanaam ñàkk a teew bi fi teew lan la fi dee. waaw macha allah sunu waajur moom li may wax rek kenn mënu ko utu ndax fi ñu toll nii bi ñu duggee si kër gi wéet na lool sunu kilifa mi Tafa Diop nga xam ne tey rek biñ fi duggee rek maa ngi koy tooñ yaan quoi fi ñu toll nii de waratoo toog si salle bi sa néeg bee nga war a toog ndax kilifa ga moo doon fa toog waaw wax dëgg yàlla moom tamit ak sunu kilifa yi ñoom Tafa ñoom Mbay ñoom Alaaji Modou Borso Jamil Aziz Sey ak ñoom xale yu góor yi yëpp daal ak jigéen ñi wax dëgg yàlla macha allah ni nu àndee rafet na te ni ko Bintu waxee rek te suñu kilifa yu jigéen ñi lu mel ne sama yaay Xari Jang ak Tan Maymuna ak Badja Ñanga ni nu àndee mag mooy jiitu rak topp te noonu lañ jiitoo tamit jàll say tamit mu ñëw nekk ku baax si biir kër gi ni mag ñi jiitoo woon rek moom tamit noonu la jiitoo ñi si des ñëpp topp si rangaloo si loolu. ma ñëw gis la yàgg sa jarabaade fir doom yi nga nekk di kaf di lay dàqandi di bëree loolu
la moo indi loolu seen diggante. waaw sama jarbaat di nag ak sama doom yi moom ay xarit la ndax fi may waxee yow ni bu ma wàccoon ba ñëw ba si kër gi sax ñooy bokk ñun jataay ñoom ñëpp ñooy bokk jataay wante nag jox nañ ma respect tey jii bu ma jugoon ne defal li dañuy jug def ko wante weesuwul tamit lu ñu nekkee nii maa ngi ñoom ñëpp ay gaañ lañ aw ma si kenn ak xaar ma yàlla fu ma jugoon tey jii nii da nga gis ko ñëw longu ba dem yoonam waaw ay gaañ lañ ñoom ñëpp. mais gis naa ne sànq leen yoo de. waaw ay sàcc lañ léeg-léeg ay sàcc lañ soow la doon sàcc. dégg naa lu dugg a yàq leen bu ñuy doxaan ak yooyu sax da nga leen yàqal. non Mbaye Diaw mooy defeyaan bi. Mbaye Diaw bi moom mooy defeyaan ak Modou. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëfal.